bismillah teema jóg sant lillaay sangub jigéen ñi ci dul ya Jaaratullaay teema jóg sant lillaay jigéen ñi ci dul ya Jaaratullaay te Yàlla ne leen salaamul aleykum so Jaaratuna ya doonu Maryam yow Jaaratullah tema Mam Jaara Mam Jaara ne leen salaamul aleykum so Jaaratuna ya doonu Maryam yow Mam Jaaratullah tema Mam Jaara Mam Jaara maa leen di yokk siyaare yow ngërëm lu ci yow xol yaa ngi ruuyaa ngi suntur yaa ngi nilawaay tema sangu jigéen ñi ci doon yaa Jaaratullah Mam Jaara maa leen di yokk siyaare yow ngërëm lu ci yow xol yaa ngi ruuyaa ngi suntur yaa ngi nilawaay ana soppey Soxna Jaara borom Poroxaan Mam Jaara Mam Jaara Buso ku woyul joxu nu way Mam Jaaratullah Seex Muntaxa Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nu way Mam Jaaratullah Seex Musaa Nawel Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nu way Mam Jaaratullah Soxna Bali Muntaxa Baay Faalu Mam Jaara la ku woyul joxu nu way Mam Jaaratullah Mam Jaara Iisa ibnu Maryam ruuhullah Jibriil ñëw fa ko Jaaratullah tema Mam Jaara Iisa ibnu Maryam ruuhullah Jibriil ñëw fa ko Jaaratullah Mam Jaara Buso borom Mam Jaara nan leen siyaare ji Tuuba dem siyaare ji naaya dem siyaare ji sunu Mam Jaaratullah ay waay Mam Jaara doyloo nu doy na abadan doyloo nu doy na abadan doyloo nu doy na soppey Seex Muntaxa doyloo nu doy na abadan te mooy doonoy xayru xaasullaay lillah tema Yàlla doyloo nu doy na Seex Bamba ake moo nu doy te mooy doonoy xayru xaasullaay lillah tema Mam Jaara
soo ku wayul joxu nun way Maam Jaaratulaay ku wayul joxu nun way Maam Jaara Fallu Maam Jaara yee ku wayul joxu nun way Maam Jaaratulaay ku wayul joxu nun way Maam Jaaratulaay mooy borom Poroxaan yow jërë ngeen jëf